jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bak noonu ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci atu xibaar yi biir réew bitim réew faram-fàccee leen ko su ànd ak kàttanu borom bi asalaamaaleykum ci xibaar yi ñu door ko ak Diogo Jota quitté na foofee ca Barcelone ana lu waral loolu lépp nag xamagun ko waaye daal en tout cas daal dinay quitté ci li nga xam moo di staff bu Barcelone boobule moom sax yàggu fa ndax fan yee képp loo daal di bàyyi li nga xam moo di football daal di rejoindre ci li nga xam moo di staff Barcelone boobu ànd ci ak ki nga xamante ni moo di Hansi Flick waaye daal annoncé nañ tey jii leen ni moom kii di Diogo Jota daal dinay quitté ci li nga xam moo di staff boobu fu mu jëm nag xamaguñ ko waaye des na ko topp ba xam fan la daal di jëm. Luis Diaz bi nga xamante ni bii dañ waxoon ni day daal di jóge fii di Liverpool club yi bëri doon ko topp ku ci mel ni Manchester City ak Barcelone loolu yi tey jii la ki nga xam moo di ko tàggat xëy na weddi ko nee na kii di Luis Diaz demul fenn demul cëng di ko dola day daal di toog ci li nga xamante moo di club boobee di Liverpool bokk na ci li nga xam moo di plan te it li nga xam moom la daal soxla ci club boobee moom bokk na ci leen ki leen ko mën a jox kon moo tax daal nee na demul fenn. Newcastle ñoom nag daal dinañ wax ni kii di Sandro Tonali bi nga xamante ni bii dañ ko daal di woon suspendre ci li nga xam moo di wàllum pari foot maanaam carte xaalis ci lañ ko daal di woon aj lu tolloog fukki weer yoo xam ne wàccul woon ci ab terrain ñoom nag xëy nañ biral ni maanaam moom mii di Sandro Tonali dina dellusiwaat ci groupe bi lu yàggatul dara fii ak ay semaine des na ko gisaat ci li nga xam moo di groupe bu ñii di waa Newcastle ñii di Tottenham tamit seen joueur bi di Yves Bissouma ay ndogal dal na ci kawam ko ci teg nag mooy waa club boobee rawat ne ki nga xam moo di tàggat ba am nee na daal dañoo daal di gis ci ki nga xamante moo di Yves Bissouma mu doon jëfandikoo ay produits yoo xamante ni bii dañ koy tere képp koo xamante ni ab footballeur nga loolee nag ba mu koy def mi ngi ko doon defee ci benn fête boo xam mi ngi ko doon amal loolu yi nag moo daal di tax ñu daal di jël dogal yooyu teg ko ci kawam moom mi nga xam moo di Yves Bissouma ñii di waa FC Metz jël nañ ay lii di ab ñaxtu daal di koy jébbal li nga xamante ni mooy commission bi càmbar wàllum transfert foofee ca France di club yooyu la ndax FC Metz ak ñii di waa Lyon ñoom kat dañoo daal di siq li nga xam ne moo di ak njëkk ci ki nga xam joueur bi ba muy transféré dañoo waxam ne juróomi millions yi leen war a daal di dollil loolu nag ñii di waa Lyon dañ ko daal di respecté wul ndax ko moo daal di tax ñii di waa FC Metz nag xëy di wax ni gor te wax ja loolu yi nag defuñu ko moo tax ñu daal leen jébbal li nga xam moo di commission boobee di càmbar li di wàllum football foofee ca France ñii di waa Chelsea bu Nicolas Jackson ñoom xam nañ ki ñu war a daal di janool ci lii di barrage Ligue conférence boobu lay foofee ci Europe équipe bu Suisse bi nga xamante ni bii nag moom moo di Servette moom la war a daal di janool ci li nga xam moo di barrage Ligue conférence foofee nga xamante ni bii moo di ci Europe Chelsea bu Nicolas Jackson waaye nag ki nga xam moo di Federico Chiesa foofee ci Juventus moom nag daal leen xam le ni moom dañ ko daal di écarté ci li nga xam moo di groupe bi la ko wund nag du dara lu dañ koo daal di bëgg a jaay moom mi nga xam moo di Federico Chiesa ginnaaw buñ ci gisee prix daal des na ko daal di jaay moo tax ñu daal di koy écarté ci li nga xam moo di groupe bu Juventus boobu bokkut ak ñoom di entraîné foofee ca club France italien bi nga xam moo di Juventus mbokk yi bu xibaar yi buur nañu tàggatoo ba ci kanam ak yéen a